lan nga mën a wax ci yéene bi nga xam ni président am na ko ak moom ni mu gisee yéene président de la république bi. waaw rafetlu déjà le message de son excellence parce que même bi muy def son discours à la nation rappelé na loolu. pour wax fi ko jàmm ci élection yi toll. c'est la kuy wut jàmm ci réew mi rek moom ngay jàppale ndax moom la ñu dénk réew mi. biñ ko koy jox ci jàmm lañ ko jox et je pense que tey bu yoree réew mi aussi ci jàmm la ko war a yore. ñu ngi dem élection président xam na ne coalition yam tolloowul doole ak coalition yi fiy coow yëpp il le sait. Et par modestie et aussi parce que c'est un démocrate moo tax mu lal basan bi ne acca mu ngi noonu. nañ ci dem ci jàmm nañu fair play rappeler aussi histoire du Sénégal ci élection façon élection bu ne jaar na fi kàngam yu ne mbëkkante nañu fi te terewul Sénégal continuer di doon Sénégal ba tey. Tout à fait. S'il nous rappelle cela de tous bords mu opposition comme pouvoir ñi mu njaboote ak ñi njabootewul politiquement parce que mooy njaboote ñëpp en tant que chef de l'État mais je parle politiquement ñi mu njaboote ak ñi mu njabootewul. Je pense que il est de bonne foi et que loolu mu wax aussi sénégalais boo xam ne Sénégal ñor na la yow war nga mën a doxale noonu bokk fi nga bokk campagne fi nga campagne et que aussi nga gëm ne sa réew benn réew gënu ko baax système politique système judiciaire système électoral loolu dañ ko war a gëm man dama gëm ne tey mun nga ma tane économiquement mais gëmu ma ne réew gën na suma réew. conviction la. moom nag bu ko neexee mu jàpp ne dara baaxul ci réew mi c'est son affaire. mais man amul ku may toogal du américain du espagnol du français gëmu ma ne réew gën na suma réew c'est mes convictions je peux me tromper mais loolu laa gëm. et je travaille chaque jour à avoir raison sur ces gens-là. moi j'ai pas un complexe par rapport à qui que ce soit. parce que tey amuñu complexe bu ñuy jëli ci ay Europe yoo xam ne fii loo fi dénoncé tubaab def na ko ba toog donc amuñ leçon bu ñuy jël ci ñoom nañu gëm suñu bopp loolu mooy wax ji mais toog demaguñ élection sax nga taxaw naan awma ci yaakaar parce que diw def na lii parce que diw def na lee mais même diw dafa demander teg ba non mais même diw voilà daa am na ci droit foofu laa jëm même diw boo amul ci moom yaakaar amal yaakaar ci ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk ce processus là ñooñu même buñ la doyul amal yaakaar ci tasxatu xibaar yi nga xam ne Sénégalu tey jii du Sénégalu démb nga xam ne da ngay toog def sa élection compter lu la neex déclarer lu la neex fi mu ne nii bureau de vote bu ne presse bi moo ne en avance même sur l'État en temps ils ont les décomptes xam nañ ku ne fi nga gagné c'est pas pour rien gars yi bëggoon na ñëw dal ci fii nii parce que gis nañu ñoom ñu ngi def un travail scientifique parce que ñoom ce sont des démocrates ils investissent pour être à la hauteur. yéen parti yi di ngeen investir su lu ne lu dem des ci loolu. li matériel bi ngeen jënd pour mun di def décompte boobu ñoom ils ont les moyens ils ne le feront pas. parce que loolu ñoru leen ñii duñ gagné fen bu caaxaan jeexee. kuy wax lii mbër muy dem naan dinañ ma daan parce que xam naa ne arbitre bi moom il sait que il va être battu il le sait. soyons honnêtes doyen. et tu sais que tu n'as aucune chance devant tes Benno Bokk Yaakaar loolu mooy dëgg aussi yàlla dëgg la bëgg. tey boo amoon ay chance dinaa xaw sa naan la ah moo suma gars yi mais yow boo fa amee 1/3 des votes man ku am golo na ma ko tuddee man Mamadou Ngom Niang si je le dis télé laa nekk. parce que je sais que aujourd'hui les populations de sa localité lui ont tourné le dos et sont avec Benno Bokk c'est ça la réalité aussi dëkkuma fa Sénégal laa dëkk mais nous avons les informations xam nañ liy xew ci dëkk bi xam nañ température yi te mënoon nañuy def ni ñoom aussi comme ni ma ko waxee mais ñun yarewuñ ñu noonu ki ñu jiite melul noonu même ba ñuy nekk opposition ñoom ni ñuy doxale ñun doxale wuñ ko te pourtant lu fi parti di jaay APR safu ko ndax nit mënu fi def luñ fi defut en tout cas pour le moment amut aucun parti donc lan la ñu parti mën a jaay tey rien du tout c'est parce que dañ leen talul ñun ñu ngi ci population yi ñu ngi ci suñu parti ñu ngi def suñu liggéey mais ce qui est sûr et certain mooy bu fekkee gëm ngeen seen bopp comme ni ngeen koy waxe jàpp ngeen ne askanu Sénégal tourné na le dos à Benno Bokk Yaakaar mais dem leen jënd matériel yi télé yi jënd ngeen di comptabiliser seen bopp
mais munoo ne wóoluwuma kii organiser wóoluwuma kii àtte wóoluwuma kii joxe résultat yi mais dans quel pays nous sommes dans quel pays. docteur. Mamadou Ngom ñaa joxe na résultat yi jàpp na ni voilà quand même mënuloo am victoire nii Djiddah Thiaroye Kaw nii Ville de Pikine yow. ak ça je l'ai dit à la TFM. dégg nga. Bon, ça ne nous étonne pas, ce type de raisonnement qui tire, faudrait-il que le président Macky Sall travaille à mettre ce peuple sénégalais dans des conditions pour exprimer de manière transparente. Le président Macky Sall, l'une de ses forces, c'est la manipulation électorale. Donc, il faut dire qu'il mais là, on va jouer avec le feu. Jouer avec le feu. Parce que nous avons fait d'olé en termes de pouvoir de police, en termes de capacité de répression. Mais quand il y a la capacité de répression, pour y a museler un peuple, tu te trompes lourdement. Donc, tel est ces résultats, il y a un peu. Mais le 23. Le 23, Pape Ngaye. Amour Pape, tu m'appelles. On va te battre, ça je te le dis. Tu n'as aucun. Écoute. On va gagner, franchement. Il y a un candidat. Non, je ne suis pas candidat, franchement. Il y a un côté beau, je suis d'accord. Il n'y a même pas candidat. Côté beau, je te le conseille. Donc, beaucoup de signes, ils sont dans le jeu. Donc, parce que. Non, je suis un kilifteef motax suma kilifte dama am patron mu tan nit ma ne ci ginaaw koku jeexna lool kessel mais bo wote won fa ma dekk bu doon ku wote fa rek moi duma ne fi sa di wax Fatick la dégg je parle télé la wax ñu may sétan prends le temps voilà prends le temps de je te dis man ya ne limay wax leerut dama la ne tay pap na maye 5 minutes mu maye temps d'antenne ñu maye temps d'antenne yow waa Djiddah Thiaroye Kaw wax ci yow man ñëpp waa Fatick wax ci man na mayeet loolu soo si d'accord na maye non c'est juste pour ñu mun ñu départager sénégalais yi xam man ak yow duñu benn sa doyen yaa ma mag ci at mag ma ci parcours mag ma ci leneen mais man ak yow duñu benn franchement ça je te le dis. C'est un peu difficile comme ça avec des gens qui n'ont pas le niveau. Non, qui n'a pas le mais yow ce niveau fan nga ko jëlee. Le niveau dont tu parles depuis lors fan nga ko jëlee. Fan nga ko jëlee. C'est pas parce que tu es docteur. Non, c'est pas parce que tu es docteur que tu penses que tu es plus intelligent que tout le monde. Ça aussi il faut. Ah non doyen. Non, ça aussi je waaw mais sànq ba tey mu ngi wax niveau. Non sànq ba tey mu ngi wax moi je suis bul ma xool si suma jeunesse nga jàpp malgré mon jeune âge le parcours administratif que j'ai amoo ko franchement je te le dis boo ma xamul nga dem laajte ñi ma xam je te le dis hein il faut me respecter dama la jox ci rek moo tax ma bàyyi la ngay wax di mais mon parcours administratif n'est même pas comparable ak sa boss donc et respect envers ma personne. D'accord, merci beaucoup. Voilà. Donc ils sont en train de développer des complexes d'infériorité. Non, pas de complexe, yow lu may complexe ici yow. Doy, arrête-toi yow tamit. Kii dafa ma def ay ree sax ban baa ngi door a comprendre. Non, tu peux parler. Parce que quel complexe je peux mourir en leen rek lay ñaan yàlla mooy mu may ma at yi nga am. Wala yu ko ëpp mais yow lu may waree ut quand même arrête doyen. léegi bàyyi ko mu terminer s'il te plaît sinon dafay compliqué. Non mais comme dama bàyyi na wax rek si lim ko laaj il me laisse mais moi il sait que ce débat n'est pas. Arrête de développer un complexe d'infériorité. Non quel complexe yow lu may complexe moom def na pronostic ci sa futur défaite. waaw mais xam nga loolu moom du